asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yow sama mbokkum jullit na nga xam ne tàyyeel jarul ñàkk, na nga xam ne bànneex jarul gàcce, waaye na nga xam ne àdduna jarul àllaaxira. waxtu julli day jot ak li ñu dële ci julli waxtu ak yiw wi ci nekk, sag tàyyeel xañ la tuyaaba jooju. bis boo guddee fan danga ko réccu. bànneexit jarul gàcce, ndax bànneexub ñaari minit gàcce giiru dund ku ci sax boo guddee fan danga ko réccu. waaye àdduna jarul àllaaxira, ndax képp ku jaay sa leer jënde ko ak lëndëm bis dana ñëw nga réccu ko. te ñett yi ku ci def benn ci réccu ngay dëkk. ngir yàlla sunu borom subhanahu wa taala képp ku ko jaamuwul ak lu mën a tee nga jaamu ko danga toog ba xam ni moom rek mooy buur, te moom rek lees war di jaamu. te it ñàkk jaamu gi nga ko ñàkk jaamu bis dina ñëw nga wéet réccu ko. ngir kenn ku nekk sunu borom dana wéet ak yow ba nga jàpp ni yow képp la sàkk. te it su boobaa la nga xamante ni moo la teewoon jaamu yàlla loola dinga ko bañeel goo xamante ni réccute foofu lay tàmbalee ci sa jëmm. kon lu waay di def dee ko def ngir yàlla te xam ne moom yàlla rek moo am pay. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.